ما ويكو ورما كي اوفن جيرم يا غوص بدمنا شيخ سداتي اي دارا ما ويكو ورما كي اوفن جيرم يا غوص بدمنا شيخ سداتي اي دارا ما ويكو ورما كي اوفن جيرم يا غوص بدمنا شيخ سداتي اي دارا assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi setan sen television en ligne ba tout dia tv ñu leen di nuyu di leen ziar di wax ni nam nañ leen lo tay ñu ngi fi ci dekk bi ñu wax keur mbay ci ndigalu la khalif general de khadir cheikh sidi khair ou cheikh bunane ñew fi and ak wa keur mbay di leen presenter gam cheikh ndiagge mu wara am tay ci aljuma bi ak suba ci samedi bi inshallah ko gassat ñu fatte nepp xamut
wana ko hun mum jejjito wala ko min ganda ite jamono yitta jamono ton nangi min oy min min jaxno on kedino fe won yola nak tay ziarsi oy mi ngere hande wadde ziara ñaan yalla yalla ko yalla amin yalla yalla jabanen am yaakar tamit bu dewene e min min jogo yaakar ke hitande won dewene dim min ñoy nek ñi kay liggey min ente ngonat nganda hande min jogo to liggey sunu bare ko ko woni fotta min min ñaan yalla wal min ñaan non Allah no fe fi wax wax bu beure oy min kalta do hala hew li fi wax itam wax bu yaa min kalta aussi hala yaaj min meuna wax moy ko min baye halde woni ñu leen di sant yeen ñi ngeen xamanteni ñu tal mi non me min juroon ke dina fe ñay waji bu serigne bi moolana cheikh non woni jigna moolana cheikh yaqub fall ñu lepp lu tak ci cheikh yaqub rek oy foko takke e ba yaqub fall ñu dañ lay jox cieur dañ lay bëgg dañ lay me min jidma me min jettuma me min juroma ke dina fe te moom serigne bi te tim keur cieur xamal nañ ni mom fi moy keur andina amé ke taw woni gal mako kon ñun buñu rombé keur gi di dem fenen kon sumin mbirsi mu do min jehi nok god xana suñu ñun suñu ñak la rek ala ko waasi amen tan waye di lool lañu serigne bi kon wona dum cierno lemere men kon serigne mi ngi jëgul bu baax kon min min jaxlo keur ne sey cierno te waay bu ñak te waasi artende do li nak talibé yi ño dajale won koy dum do ko jita ko almuppe dendini waxne dañuy ñew fi ziar ci em gar do mbat on ziar luma da sax serigne bi teewul li talibe ñoo ñew dum wori cheikh aran dum do ko xeyi almuppe kon nak ñu ngi ñaan yalla kon non mel ni ñaago yalla kep kuy def ngir yalla kala ko net da wadat sabbi yalla bu ko xeb auto yaw bu ko yew auto haawi parce que ngir yalla motax ko sabbi yalla waddu yalla bereewul o yalla heewani ko eppul yalla famdani wañ nak sax boy lolou lañuy diggal koy sa say ko dum tan min jamira ket kon nak li ni tay kon non dum do han ni ñaan yalla benen yoon men min ñaago alla gungol lawol na tak yalla rek tax nak yo tax yo taw ko alla wala bol bol ni def ci suñu loxo bu ñep xam dem man mbaden tuud amen ha ci fofu ngand ni ngi dum tan benen yoon e met min des na won tay amen yalla yalla guddal sen amen balde yalla yalla taxaw ya alla dar yalla yalla jappale yalla bolle ci barke yoon ci sabah barke la sallallahu alaihi wasallam ni jeglu do wonno ko gongul dum deg no yete bi bu baax baax ni ñaw no kidne fi ene sel min mako moy aw sang bi neena mo len ni ñep ni yecc mo non ci na ci lay neena mo ngi len di gëreum bu baax baax ni yecc ak cheikh yaqub neena mo ngi gëreum serigne cheikh yaqub ya war suyu ko galé jeex neena ba yaqub mo ne ci kër gi la bok wallahi en jeex neena wallahi ci la bok sa ci jamu en jeex neena deratam ci la bok ko sam mak en jeex neena soom fi la bok dum non neena kon bok ci ñu non non su waxé lolu su ñu waxé lolu ala mo wa lu mu wax ni lolu deug la lu deug la ka alla wa ta la ilaha illa allah neena lolu yalla moko def waye du ñun ñi ñoko def wala ni no way neena du mom moko def mi ne moko def wa du mom du señ be ko def du ñu ko jik na neena lolu si wa jur yi la dum par goto amen fof neena kon lolu dina tax ñun ñep neena fukku lu wotu ñun ñep ben lañu ya allah neena na yalla mbatten ko li ñi def ni ya tok alla arju ina tax yalla jitu yow den ye ñu top ci amen ya allah hum taaju amen yalla hum de ya allah ut san et yalla tiji ut san jur alla ka amen rabbil alamin yeb ngox fay hay ko neena baye wu ñu kenn tawak neena ñu fekke tawak ak ñu fekke yid ba ara ñu bëggoon ñu rid ard ak ñu muntu ñu gala ko ci ngardi ñu amu ñu tank ko ngara kat ngardi ñu amu ñu doon wala ñu cenn lañ wala ñu wëru wala wonk heb ñu meen wala amna lu ñu def allah safar dum neena yalla am passa wala ard ko ñu mën di ñew ya kala kala gar do neena lepp kep ko fi ñew do ard do tank yo ñu wala ñu bara ji hat fa neena yalla bi yalla bindal ak tiya wala neewal na neena yalla yema la lepp ya suñu jame cheikh yaqub neena mu ngi nuyu serigne bu baax wirti ko wadi ko neena contane na ci li ñu def neena contane encore ci li ñu def neena li ñu def li lañu wara def jaa don dakar yaari kat l'islam wa neena li ñu dem nak ngir diine rek nga tax ñu koy def neena diine l'islam ke l'islam ya allah non jagara neena yalla ñu yalla jappal jappal ci jep bonen ya faat neena nañ ñu joon ñu jéggal suñ bakkar yépp ñu feñ ak yu neub ya allah help us ba neena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين.
Oh, yeah.